li nekkoon ci gàllankoor bi yépp dem yoonam. incha allah kat loolu daa mat a leeral. Xadi lii li tax ma insister ci. dañ ma ko jooytu budul benn du ñaar. sëf nit. man de damaa sëf waaye bi ma sëfee ni ma gisee nit ki ni mu doon def su ma ko dindiwul woon mu dee. dañ ma ko wax budul benn du ñaar. waaw xam nga. du moom rek laa ko laaj nag. du yow rek laa ko laajte woon naa ko. ñu ne ma effectivement sëf bu nit ki feebaree ba nga xam ne àttanatu ko demal nga dindi ko te am nañu ko xamul. xam nga li nga wax noonu dafa am solo. des fois nga gis match nawetaan yi ngay gis. waaw faa doon jëm sax. football nawetaan yi ngay gis. waaw da ngay gis ñu wane joueurs yi ñuy xalangu. buñ duggee ci terrain bi doon xam lu ñuy football fekk dañ leen a sëf ñoom ñëpp. dës leen. waaw ba duñu mën a yëngatu. dëgg la léegi nag bu match bi jeexee ñoom ñëpp dañuy mel ni ku ñu maanaam dañuy laf fi ñu tëdd duñ fa jóg. da ngay gis ñu annoncé ko ci TikTok da nga koy seetaan TikTok des fois. des fois nga ni ñi def li équipe bi def lii dindi leen di ngeen def. ndax joueurs yi mën a nekk. mën a nekk waaw. parce que la nga sëf da nga koo sëfoon pour ñoom bu ñu duggee ci terrain bi. waaw léegi pare na duñu mën a football. waaw léegi comme pare ngeen ci loolu tekki leen ko pour ñoom ñu mën a nekkaat seen activité. seen yaram mën a oyof. waaw wax dëgg yàlla nag comme marché bee taxoon parce que sëf. nga sëf nit. dëj ko. teg ko fi ndax des fois da nga naan boo koy sëf dugal ko fi 10. nga teg ko fi wow kongu. du puus du paas du muy def sonn du ëlbati ko du def dara fekk la nga ko yan la attanu. du ko attan moom. te gis nga jigéen. war na noo xoolaat bu baax ni ñuy sëfee seen i jëkkër. jëkkër bu la bëggee ba takk la. ñaanal luy aar seen diggante mais bul ñaan loo xamante ni danga koy lor. ndax yow boo ko loree di nga lor sa bopp. ndax bu tëddee feebar di nga sonn. moo ma jaaxal. bu tëddee mënatul liggéey pour indi jox la di nga sonn. jox waaw c'est vrai. kon li ngay def nii amul njëriñ. amul njëriñ de wax dëgg yàlla. sëf sa jëkkër ba tax du yëngatu du buusewu du xam lu muy def du liggéey du maanaam fa muy liggéey sax du fa am jaam. lan moo ko fi jar. dara. waaw c'est vrai am na yoo xam ne day du xol. bëgg sëf sa jëkkër ba bu demee fu mu dem wàññeeku. xanaa xamoon liggéey bu bari baaxul ci nit. dafa baax. nit ko di nga ko topp di ko liggéey ba bu waroon a am téeméer du ko am ndax liggéey bu bari bi nga koy teg. day ume. ndax yaram bi mënatul am na ñoo xam ne seen yaram àttanu leen nii. yow boo ko bëggee sëf day gën a sonn. dëgg la. tey lu ci ëpp jigéen ñoo koy def gis nga ñun jigéen ñi ñun. baaxuñu. du ñëpp. waa xam déggoo li ma la booy wax booy yeete. da nga koy jëkkee sa bopp. yow donte la ko defoo ko. ndax boo ko doon def doo ko waxtaane mais dafa booy wax danga naan man. samay moroom. parce que bari na fi lu ci ëpp lu yàq lu ëpp jigéen ñi la. ndeysaan. parce que di nga bëgg nit ki yàq ko. di nga dem di nga daan ànd ak nit ki génn ak moom mu bàyyi la fi takk keneen suñu borom mooy dogal. dëgg la waay ndeysaan. du yow maanaam du yow. takk nañ ko ca aras. wallaahi. sëy dañ koy takkee ca aras. du yow du man du keneen. kooku takkee nga ni daf maa war tey du fi baaxle. déedéet. dinaa ko takk xalal ba dootul amal jabaram njëriñ. na ngay tooñ de. waaw mais loolu dafa am. te ñun dañ koy def. te rafetul. nga xabtal nit ki ba dootul xam fu mu nekk. ndeysaan. wala ngay génn nit ki mu am jabar nga xabtal ko ba bunu laa bàyyi. fu mu topp di la topp lu ko fi jar. dara jaru ko. bu neexee tey du neex ba de. boo fas yéenee yàlla ba fas. ba dugg ci nit. dugg ci te yàlla tax. sëy bu ci liggéey am. buy tas bu liggéey bay toj sëy bay tas. sëñ Moussa xam ne bu baax la may wax. sëy bu liggéey takk. liggéey koy tas. waaw buy toj parce que bu tojee dina tas te bu tasee day ñaaw tasin bu ñaaw lay tas. yàlla bu la ci yàlla jox doom ba pare nag. bu tasee. tasin bu ñaaw lay tas. parce que nag xol du oom ban koy bës. wax dëgg yàlla. xol du oom ban koy bës. kon yéen ñii di def lu bon. ak ñi leen koy defal. ak fa ngeen koy defee xoolaat leen bu baax li ngeen di def. jaru ko de. ndax fii àdduna la. lépp loo leen def am na ku leen ko dàq. loo leen yàq nit ki am na ku leen dàq yàq. dëgg la waay. ndax ndey ji jur doomam. xam nga des fois ndeysaan des fois sama xol day jeex. ndeysaan ndax da ngay jur sa doom. yar ko ba mu màgg. def ci moom la nga war a def ci moom nga xëy génn àdduna yow yaay. wallaay ndeysaan. ndax lan
may ñu la woon jàmm daan nañ la def loo xam ni am na ndey yoo xam dañuy sauver seeni doom fekkewuñ dara. dañuy sauver seen doom maanaam lu bon lu nar a ñëw dañ naan yàlla lu nar a dem samay njaboot yàlla na këpp ci man ndeysaan. waaw day am dëgg la sëñ Moussa waaw day am lu nar a ñëw ci samay njaboot yàlla na këpp ci man su ko defee loolu di këpp ci say naroon a ñëw say njaboot nga protéger leen ba mu dal ci yow nga xëy génn àdduna bàyyi say njaboot yaa ngi aar say njaboot de kenn mënul leen dara ñu war a xëy say doom ñu am jabar wala ñu am nangam ñu xëy di nga war a yebbi sa yaay njaag ndangu sa yaay du ko dégg wallaay du ko dégg waay ndeysaan. ndax lan méttitu doomu aadama bi doomu aadama di teg nit di liggéey nit ki mu tàkkali kook sagam ba xëy génn àdduna du gis njabootam déedéet. njabootam màgg war a liggéey jox seen yaay gisuñu kuñ ko war a jox ndax seen yaay dem na ndax tàkkali nañ ko ak sagom ba seen yaay xëy dem te yàlla la fii bàyyi nag yow yàqkat bi nga fekke xam ni nga fekke xam ne waaye ña nga doon yàqal tekki nan yow mën a too tekki sa àdduna saa yoo xëyee ñoom ay njabootam di la romb di dem nga naan ci yàlla ay doom su ma yëgoon billaahi ba fi seen ndey ndax la ma doon yàq mi ngi nii dem na nga gën a baax lii daal moom yàllaay buuru nan ko xoolaat bu baax yàllaay buuru ndax fa yàlla di sàkke jaamam yàqkat yeggu fa yàqkat yeggu fa bay def lii daal moom laa am ci lu may wax doy na waar waaye li ñu amoon ci waxtu nag yàlla dafa def mat na xam naa dangay tàggatuwaale rek ndax li ñuy wax rek xàmmeewuñ mbon ak baax waaye dañoo toog pour yeetante ndax liñ naan dafa jot ñu toxal mbon def baax roy baax même su fekkee gis nga ni yow baaxuloo wala nduruwoo ko baax wala li ngay def baaxul seetal xarit bu baax rek nga lonkanteeg moom ngeen daal di wéyale kon soxna Xadi nga tàggatoo waale rek ñu kii ko incha allah comme ni nga ko waxee rek émission bi neex na macha allah ndax dañ naan woy bu yeetewul diglewul ay naxaate la dëgg la waaye looy waxtaane su yeetewul yeddewul ay naxaate la ndax lépp luñ fi wax yàlla nañu am dégg ak topp bi amiin amiin yaa rabbi ndax nit ay garabam te lépp loo xam ne waxtaane dañ ko fi rek nañ ko bàyyi xel ndax waxuñu waxu pour sànni déedéet waxuñu danoo wax pour kenn ku nekk bàyyi xel li ngay def ndax ñun matuñu ñun ñëpp yàlla rek moo mat ndax kenn ku si nekk am na loo xamante ne ni buñ la ko defee doo ko attan bu ko def sa morom man tey su ma jëlee lu bon di ko teg sama nawle attanu ko bu ma ko teg keneen di nuyu ñëpp di nuyu téléspectateur 221 TV di nuyu waat team 221 di leen wax ni thème bi yéen a ko moom ngeen jàllale ko partager ko comme ni nga koy waxee gars yi day leen partager di abonné tey aimé di xam ne fi kër gi moom lépp loo leen fi bëgg bu soobee yàlla boo leen ko fi tegee ci taabal ji dinañ ko waxtaanee incha allah di nuyuwaat ñëpp di ziaraan ñëpp di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan di leen wax ba beneen yoon ci beneen émission ci beneen thème incha allah rabbi incha allah ñu ngi lay nuyu sëñ Moussa jaajëf